54% yooyu ñuy wax mais ñun dañ ci bokk. Nous réclamons ces 54%. Nous sommes actionnaires de ces 54%. bëtikuwaat ci biir wax ji moom Bougane. waaw mu ne victoire bi ci laa. ci la kay. boobu Bougane booy wax de sooy bu. léegi de 54% yi ci laa. salaam gars yi maa leen di jaar bu baax a baax. tey nag Sa Ndiogou lañ ne indil Sa Ndiogou lim tontu Bougane Gueye Dany. sama gars yi ñu seetaani vidéo bi après ñëwaat léegi seetaan leen ko ba ci fin bi ngeen dégg bu baax a baax li nga xam ne Sa Ndiogou wax na ko Bougane gars yi ñu def. situation bi ñëwaatoon ma defaat la même chose aw ma benn regret ci li nga xam ne ànduma ak kenn ci élection yi mais 54% yooyu ñuy wax mais ñun dañ ci bokk mais oui ah non nous réclamons ces 54%. Nous sommes actionnaires de ces 54%. Et fu ci nekk nag fii yéen ñii toog fii bari na ci yéen ñoo xam ne ñoom ñooñu ngeen voté waaw damay nettali xam nga ñaga ñaaw xam nga ñun dëkk yooyu yëpp dañ ko riipe ka nga xam ne mooy suñu njiit gëm sa bopp njaga ñaaw moo doonoon maire njaga ñaaw 15 jours avant les élections daf ma woo ne ma président man njaga ñaaw laa dëkk doomu njaga ñaaw mooy xëccu incha allah bëgg naa gëm sa bopp fii ci njaga ñaaw bokk ci ñiy ànd ak coalition Diomaye président ma ne ko wallaay li nga wax noonu def ko ma ne ko nit mbokkam ma ne ko def ko woo Aline Diop ba mu ñëw anamu Aline Diop ma ne ko monsieur le maire yónnee leen ko ay moyens jàppale ko ci campagne ba muy def. waaw Bougane wëlbatikuwaat ci biir wax ji moom Bougane. waaw mu ne victoire bi ci laa. ci la kay. boobu Bougane booy wax de sooy bu. léegi de 54% yi ci laa. ñu ngi réclamer seen ne pourcentage. dañ koy réclamer ci lañ bokk. ci lañ bokk waaw. ah. ndax nee meeram ba ca Ndiaga ñaaw. waaw kii lañu àndal. Kaffrine moom lañu àndal Touba moom lañu àndal. mais mbir mi kañ yow léegi nee nga. loolu doo ci dugg. lii duma ci dugg parce que dama ciy génn ba set ci wet ñu ne Bougane génn na ci mu demaat di expliquer waat victoire bi dak ci laa. ci laa bokk. waaw léegi noo mën a génnee ci mbir mi léegi ci biir jotaay bi. waaw ci biir jotaay bi nga bokkaat ci mbir mi. waaw nee na du ma ci dugg. ah loolu jaaxalu la. Bougane ne. waaw fond politique amul président nee na fond politique amul. waaye man dama koy wax lu leer. président déglu Bougane damay wax de. waaw. yaa ne fond politique amul. man du ma waxantu. waaw. nee na du waxantu. waaw man Bougane. déglu Bougane nag ci caaxaan yi mu nekkaat. Bougane ne man ay waxam rek laa wax parce que li mu wax rek laa wax de. waa léegi lu tax nga déglu Bougane ak caaxaan yi non non c'est que dafa mel ni contrôlé wut li muy wax quoi maanaam li muy wax. c'est pas cohérent quoi maanaam moom mënut a convaincre boppam. waaw ci jëwal. xam nga. waaw moo tax ma doon jékki-jékki day wax ba ñoppi di xaar gaa yi tàcc gaa yi taxaw fekk ne am ku ne tàccu leen loolu. parce que gaa yi xamuñu fu ñu war a tàccoo pour war a tàcc parce que gaa yi connecté wuñ parce que li muy wax moo cohérent wu quoi ci ñi koy déglu ñi ko doon déglu nag xam naa ne ñu mën a muñ lañ. président dana fond politique amu fa. mu ne ba nga ñëwee. fond politique naam. binduñu ko amul bind ma amul. waaw waaye fekk nga fa fonds spéciaux. wax ne. fonds spéciaux. moom fonds politique la wax. waaw. mu ne ko waaye fekk nga fa fonds spéciaux. macha kon nangu na ni moom li président wax ne amut. est-ce que ñaari kii ñoo bokk. mu ne ko waaye fekk nga fa lële. jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee Bougane Gueye Dany ak Sa Ndiogou ñoo leen di sant bu baax a baax di leen ñaan ngeen di abonné di like vidéo yi di partager
Bougane Gueye Dany ak Sa Ndiogou lañ leen indiloon tey muy lu neex nag. Sa Ndiogou mën na rey nit quoi mais Sa Ndiogou dafa mel ni Bougane Gueye Dany élève am la woon quoi ndax xam bi mu ko xam. Bougane Gueye Dany vrai dóorkat la. Bougane yow waa président Diomaye 2024 woo nañ la fi ñu ne la pour nga jàppale leen ci élection yi nga ne yow non loolu doo ko def quoi da ngay xaar deuxième tour. mais comme ni mu ko defee ci première vidéo bi rek Bougane tey waa président Diomaye gagné yow nga ne ci gagné bi nga bokk quoi nga ne ci victoire bi nga bokk da ngay réclamer sax 54%. Bougane mii kat la yab. Bougane bi xeex jotee yow xeexoo bi dem voté ji jotee yow voté woo yow bi génne wax ak askan wi jotee yow génnoo yow defoo dara quoi yow defoo tus tëdd rek di nelaw ba ndam am yow nga ne ci ndam boobu nga bokk yow. Bougane est-ce que ku liggéeyul da nga fayeeku yow liggéeyoo tëdd di nelaw fayeeku jot nga taalal sa loxo ne dangay fayeeku. mais Bougane mii nii kan la yab sama gars yi moo tax merci beaucoup Sa Ndiogou. Sa Ndiogou ni nga ko waxee rek Bougane Gueye Dany moom ay waxam ak ay waxi dafa yam. Bougane nee na ki nga xam ne moo ko représenté foofu ci Ndiaganiao dëkku Bassirou Diomaye Faye kooku noonu mos na nekk meeru Ndiaganiao. Bougane Gueye Dany nee na kooku noonu moom Bougane moo ko financé pour mu campagnal Bassirou Diomaye Faye. sama gars est-ce que loolu yéenu na maanaa koo xam ne bokkul Pastef ci Bougane Gueye Dany la bokk élection ñëw Bougane Gueye nee na moom votelul kenn quoi moom nee na waxul ay gaayam nañ votel kii nañ votel kee mais nee na xam na ne leer na ko ne am na ñu bëri ñoo xam ne ñoo nga biir gëm sa bopp Bassirou Diomaye Faye lañ votel. nee na maire boobu noonu moo ko financé pour ñu defal Bassirou Diomaye Faye campagne ndax mu gagné. nee na woon waxul waaw waxul deuxième tour lay xaar yow yaa ngi xaar deuxième tour nan ngay financé sa benn élément bu dëkk Ndiaganiao pour mu campagnal Bassirou Diomaye Faye te yow nga ne deuxième tour ngay xaar. gars yi xoolaat leen waxi Bougane Gueye Dany bi est-ce que yéenu na maanaam lii moo tax kay maa ngi soog a comprendre li tax ñuy wooyee gars yi kër dof yi ndax borom kër bu dofee moom ay élément buñ dofee wàcc nañ quoi wàcc nañ ñooñu noonu dootuñ leen xarab dootuñ leen def dara ndax comprendre nañ ne léegi borom kër gi moo dof noo def doomam yi dof noonu la fa demee. Bougane ay waxi dof kese la fi waxi fi dara loo xam ne amal na njëriñ askan wi. daal Bougane jaaxal na ma quoi 54% yi daal yow nga ne yaa ngi si yow nga ne si nga bokk quoi yow Bougane ci ñi gagné élection yi ci nga bokk yow Bougane kan nga wax mu dem votel Bassirou Diomaye Faye. Bougane yow est-ce que yow votel nga Bassirou Diomaye Faye da nga toog sa coin nga ne da ngay xaar deuxième tour léegi deuxième tour amul yow nga ne victoire bi yow ci nga bokk yow Bougane Gueye yow nee nga bëri nga ay élément ci biir Sénégal daanaka département bu nekk am yow am nga fa élément te yow nee nga ñooñu noonu Bassirou Diomaye Faye lañ voteloon. moo tax Sa Ndiogou rek moo baax si yéen Sa Ndiogou moo baax si yow boobu Sa Ndiogou nee na yow nga génn si li nga nekk nee na nga génn ci caaxaan yu metti yi nga xam ne ci nga nekk. Bougane kañ ngay nekk nit ngir yàlla nga assumer sa responsabilité. yow Bougane yow boo faralee Amadou Ba wala nga faral Macky Sall da ngay taxaw nga dëggal ne kii laa faral kii laa àndal. ana politique c'est ak ragal politique c'est ak ragal anamu politique c'est da ngay am fit dugg assumer que nga ne man ci lii laa dugg ci lii laa jëm lii laa bëgg lii laay def kenn mënu si dara. Bougane naxante yi jeex na fi de fii amatul naxante. Bougane Gueye fii amatul naxante dëggu rek jub-jubal kese moo fi nekk. askan wi nag dañ leen a gën a yeewu. yéen politiciens yi xam ngeen ne yéen da ngeen doon nax askan wi rek da ngeen a gënoon a yeewu askan wi léegi askan wi ñoo leen gën a yeewu léegi affaire yooyu dafa kii quoi dafa changé. askan bi moo leen gën a yeewu léegi. da ngeen ñu doon nax léegi ñun ñoo wëlbati di leen nax yéen. ngay taxaw di jéem a nax nit ki mu xam ne kii nii daf may jéem a nax loolu moo fi am léegi quoi. politicien bu fi taxaw di wax di jéem a nax nit ñi ñun xam nañ ne kii daf ñuy jéem a nax. da ngeen nag yaakaar ne yéen a gën a muus ñëpp gis ngeen ku dem ba jàpp ne yow yaa gën a muus ñëpp fekk yow yaa gën a dof li ngay xalaat sax nit ñi xam nañ ko. da ngay signaler gauche jàll droite yow boo signaler gauche rek ñooy droite di la xaar yàgg da ngay ñëw. moo tax politicien naxante loolu moom jeex na fi. Sonko yee nañu bu yàgg xamal nañu ñan ñooy politicien naafeq yi ak naxaatekat yi man la fa demee gaay nga bàyyi Sonko la bi ngay def nii loolu jëmul la fenn
Sonko di yow doo Sonko. gars yi bëggee naa leen bu baax a baax sama gars yi ba ci beneen vidéo abonné leen di aimer di partager jaajëf sama gars yi